mi ngi doon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarlu yéen fii ci 24 média ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy seen émission li xew ci réew mi. Alors li xew ci réew mi nekk ndaje boo xamante ni saa su ne dañ koy def ànd ci ak yéen ngir càmbar lépp loo xamante ne ñeel na doxalinu réew mi donc mu am ay mbir yu bëri yoo xamante ne xew na diggante démb ak tey ñu fas yéene ci àddu waaye itam def ko ci anam yoo xamante ni anam yu am worma anam yoo xamante ni ñëpp dañu ci mën a gis seen bopp. Donc ñu leen di sant bu baax a baax di sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax di ziar kilifa diine yi di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni moom la leen sunu borom jagleel mu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ni naan nañ ko ngir liggéeyal ko diine ji sunu borom daal di ko yéwénal ba loolu mun a antu ñuy nuyu bu baax suñuy internetu biir réew ak bitim réew nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyee xel ci 24 média lépp loo xamante ne ñu ngi koy def fii ci 24 média ñu ngi ciy ànd ak ñun. Donc saa su ne bu ñu gisee loo xamante ni itam jàpp nañ ne lii lu ñu war a joyanti la donc il n'hésite pas du tout à nous faire signe à travers des messages pour nous dire que écoutez lii bu ngeen ko defaraatoon dina doon li gën donc ñu leen di sant bu baax a baax di kontaan nag saa su ne fii ci 24 média nga xamante ne sunu credo mooy réew mi faaw ñu koy pencoo ci biir pencoo bi nit mën naa wax li nga xamante ni moom nga xalaat. waaye def ko ci anam yoo xamante ni ku nekk di nga ko mën a déglu muy mag di ndaw loolu nag bokk na ci ñun li nga xamante ne saa su ne moom la ñuy jiital ci suñuy mbir lépp na ànd ak yar ak teggi ndax réew mi nag kenn mënut a noppiloo kenn nit ñi la budde daañu wax waaye itam wax ko ci anam yoo xamante ni anam yu teggi na la anam yoo xamante ni du xotti benn yoon wor ma waruñu saa su ne bu nit di wax ñu koy déglu. di xool benn écart de langage bu mu def wala njuumte boo xamante ni def na ko pour mun ko cee topp pour indil ko ay daan donc loolu dafay nërmeel li nga xamante ni moom mooy la liberté d'expression nga xamante ni constitution moo ko garantil ñi nga xamante ni moom mooy les citoyens sénégalais donc war nañ saa su ne di bàyyi nit ñi ñuy exprimer wu parce que li tubaab di wax le trop plein de frustration bi nekk ci nit ñi suñ ko génnewul mën na indi ay jéey yoo xamante ni saa su ne mënees na ko rëccu donc il faut que ñuy bàyyi nit ñi ñuy exprimer li nga xamante ni moom mooy seeni frustration ñuy exprimer li nga xamante ni moom mooy seeni naqar ak seeni métit ñu koy génne loolu dina bokk ci li nga xamante ni en tout cas dina tax réew wi mën a am dal mais bu fekkente ni saa su ne nit ñi dañ leen a koñe tere leen ñu wax tere leen ñu génn tere leen ñu génne li nekk ci seen xol yi loolu dina bokk ci li nga xamante ni day gën a en tout cas augmenter fossé bi nga xamante ni moo dox diggante ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def ñu ŋànk nguur wi ak ñi nga xamante ne moom la ñuy tuddee les administrés donc mu ngi noonu ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy en tout cas teewlu bi nga xamante ni da nga koy teewlu suñuy sorti dinañ góorgóorlu suñu kéem kattan saa su ne ba lépp lu ñuy wax rek en tout cas dina nekk loo xamante ne dëppoo na ak suñuy aada dëppoo na ak en tout cas suñuy yar ak suñuy teggin donc ñu leen di gërëm bu baax a baax ñu fas yéene wax nag ci li nga xamante ni mooy verdict Cour suprême bi nga xamante ni démb dafa cassé décision bi le juge Sabassy Faye defoon foofu ci diwaanu Ziguinchor gannaaw bi mu débuté woon état wax ne nañu réintégré ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ci liste électorale yi loolu booba léegi l'état a fait le mort nangu ci yey nangu ci yàbbi nangu ta appliquer li nga xamante ne moom mooy une décision de justice bu jógee ci une cour boo xamante ne état bu Sénégal moo ko samp muy donc le tribunal d'instance donc de Ziguinchor nga xamante ni le juge Sabassy Faye moom moo fa nekk jiite ko donc génne dogal sant état bu Sénégal sant administration bu Sénégal ñu jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko dugalaat ko ci liste électorale yi ñu lankal dogal boobu tey nag démb plutôt ñu gis beneen rebondissement ci affaire boobu ndax la haute cour nga xamante ne moom mooy donc la cour suprême nekk cour boo xamante ne sénégalais yi en tout cas am na fu ñu ko teg ci màggaayam waaye itam ci dayoo bi nga xamante ni cour boobu am na ko démb moom moo ñëwaat ne li nga xamante ni Sabassy Faye
dogaloon na ko foofu ci Ziguinchor dañ koy dagg donc daal di ko casser daal di ko gàntal daal di demaat à zéro recommencer donc les compteurs à zéro ñu recommencer waat li nga xamante ne mooy jugement bi te ñëpp xam nañ ne dañu toll ci période boo xamante ne les délais sont extrêmement importants parce que li des on est juste à quelques 11 jours voire presque moins de 20 jours ci ñu clôturer li nga xamante ne moom mooy les parrainages donc les délais sont extrêmement importants te xam nañ ne diggante bi jugement mënu fi amaat ba ñu en tout cas delluwaat fi nga xam parce que bu ñu juger aussi dina amaat ay ñoo xamante ne dañuy def appel donc pour vous dire que fi mu toll nii ñoom jàpp nañ ni en tout cas décision bu génn bari na ñu bari ñoo xamante ne wax nañ ni décision bi dafa désavantagé bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy le candidat Ousmane Sonko nga xamante ni boobu ak léegi depuis 2021 ñu ngi koy teg façon bu nekk. xam nañ ne également démb avant cour suprême di génne dogal la cour de justice de la CEDEAO moom andi woon na moom itam dogal daal di acté li nga xamante ni moom mooy la dissolution de Pastef alors foofu sénégalais yu bëri surtout ñi nga xamante ni ñoo farak nguur gi ils sont tombés dans l'euphorie alors donc di jubilé donc dégg nañu un maître El Hadj Diouf di naan xëy am victoire gontu am victoire alors que mbir mi demeewul noonu il faut que nit ñi xam ne c'est totalement faux de dire que cour de justice de la CEDEAO donc dafa jox raison état bu Sénégal c'est archi faux de dire que la cour de justice de la CEDEAO a donné raison à l'état du Sénégal li xew mooy la cour de justice a rendu en tout cas une décision partielle parce que moom ci wàllu li mu àddu mooy li nga xamante ne moom mooy dissolution Pastef te wéeru ko fenn lu dul le rapport du ministère de l'intérieur te loolu dañ ci dikkaat léegi donc mais li nga xamante ne moom mooy la radiation de Sonko moom dafa bañ donc dafa bañ ne du ko trancher donc il faut que les gens comprennent que la cour de justice de la CEDEAO n'a juste donné en tout cas qu'une décision partielle donc dafa rendre li nga xamante ni moom mooy une décision partielle donc il y a pas lieu de s'enflammer te ci cour de justice de la CEDEAO il faut que ñu dikkat ci waxtaan ci alors bu ñu xoolee li nga xamante ne moo xew foofu ci cour de justice de la CEDEAO il faut d'abord rappeler que qui jiite cour de justice de la CEDEAO c'est un Ivoirien alors donc rapprochement pour rapprochement bari na tey ay sénégalais yoo xamante ni gis nañu en tout cas loxo njiitu réew yi bu ñu gisee proximité bi nga xamante ni am na diggante président Macky Sall ak ki nga xamante ne mooy Alassane Dramane Ouattara bari na tey ay sénégalais yoo xamante ni seen xel ñaaw na ci li nga xamante ni moom la en tout cas cette cour de justice de la CEDEAO moom la rendre d'autant plus que ki nga xam ne moo ko jiite c'est un Ivoirien donc loolu donc benn mbir la deuxième aspect bi mooy ñu gis bu ñu demee tuuti ci géopolitique danañ gis ne lii CEDEAO def ba ñàkk Guinée ñàkk Mali ñàkk Côte d'Ivoire astaghfirullah ñàkk Mali ñàkk Niger ñàkk donc Burkina Faso daanaka ci logique boobu la nekk c'est-à-dire tout simplement que c'est un club de chefs d'État boo xamante ni ñoom seeni biir ñoom ñooy doxal seeni intérêt ci biir institution boobu nga xamante ni c'est une institution ouest-africaine muy CEDEAO waaye itam loolu nga xamante ni mooy CEDEAO gis nañu li nga xamante ni mooy loxol France mu dugg ci trop donc à chaque fois que ñoom war nañu rendre une décision wala ñu war a waxtaan ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci benn membre bu donc CEDEAO dañuy joxe toujours wala dañuy aligné wu en fonction de la position de la France te ku nekk xam na ne li xew Sénégal vent de changement bi nga xamante ni mu ngi en tout cas commencé di jóg
le Pastef à travers la personne de Ousmane Sonko di ko incarné ku nekk xam na ni nekkul li nga xamante ni dafa arranger la France. Donc, contrairement à ce que certains avancent pour gagner envenimer la situation, Ousmane Sonko n'est pas un ennemi de la France. Mais ce qu'il a dit, c'est très clair. Bu jëlee réew mi dina revoirat li nga xamante ni moom mooy sunu coopération du nekkati loo xamante ne France moom mooy dicter sa loi mais ce sera tout simplement une coopération gagnant-gagnant ku ci nekk dina ci gis sa bopp mais dootuñ nekk rek li nga xamante ni la chasse gardée de la France nga xamante ne lépp loo xamante ne ay ressources la daanaka mën nañu wax ne France moom moo koy administrer di teg ci loxoom di ko administrer nu mu bëggee lépp loo xamante ne c'est des décisions France pratiquement moom mooy nekk ci ginnaaw lu mu bëgg moo ci am loolu Ousmane Sonko dafa wax et je pense que loolu c'est une question de souveraineté nationale et c'est à juste raison que moom mu wax ne heure bu jëlee réew mi loolu yëpp dana ci revenir donc mu ngi noonu ba tax dama bokk ci sénégalais yi nga xamante ni waruñu woon dara waru leen a bett bu fekkente ni la cour de justice de la CEDEAO nga xamante ni au départ donc ces questions électorales ces questions de justice bu njëkk sax taxutoon mu jóg mais li taxoon mu jóg mooy les questions économiques parce que on parle de communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest donc c'est juste pour vous dire que li tukkee ci cour de justice de la CEDEAO warul nekk lu bett benn Sénégalais donc il fallait s'y attendre ñëpp waroon nañu xam ne cour de justice boobu buy aligné wu aussi du sori lool li nga xamante ne moom mooy la volonté donc bu état bu Sénégal loolu donc lu ñu waroon xam alors mais li ma gën a métti mooy attitude presse bu Sénégal dem leen ngeen parcourir li nga xamante ne notre presse nationale il faut aller parcourir notre presse nationale vous verrez que ñoom au lieu ñu wax ci manquement yi nga xamante ni état bu Sénégal def na ko depuis le début des événements entre ñoom ak ki nga xamante ni moom mooy l'opposant sénégalais Ousmane Sonko ak yelleef yi nga xamante ni Ousmane Sonko teg nañ ko ci kawam loolu yëpp la presse sénégalaise daf ko teg fële au lieu ñu fàttali à la cour suprême que au temps de Karim Wade bi Karim bëggee ñu duggalaat ko ci donc le fichier électoral bi mu ko sàkkoo dañ ko ni demal fi nga xamante ne moom mooy Koweït fi nga bindoo woon te ba loolu amee dañ ko dugalaat daal di ko jox ay fiches am tey jii la même situation s'est présentée ñu gàntal ko bañal ko ki nga xamante ne moom mooy donc le candidat Ousmane Sonko au lieu cette presse sénégalaise mettre l'accent ci manquement yooyu ñoom si vous avez bien vu li nga xamante ni moom mooy seen titres yi vous allez vous rendre compte que les titres de la presse sénégalaise sont assez révélateurs donc mun ngeen leen a jël benn par benn Sonko dans la tourmente donc boo jëlee enquête le double revers le populaire Sonko perd et rebolote Sonko essuie 3 défaites en une journée donc ça c'est les échos etc mënoon daa continuer mais donc on voit que voilà une presse boo xamante ni pratiquement mën nañu wax ne boo ko xoolee ba ci biir da ngay jàpp ne sax donc dañuy traiter actualité sur commande dañ leen di bindal lii ngeen di wax lii ngeen di bind c'est à peu près ça en tout cas personnellement impression boobu la ma jox am na wala amul c'est à eux de justifier wane ne liñ leen di tuumaal liñ leen di jiiñ bokkul exactement ak li nga xamante ne moom moo leen guidé mais en toute sincérité vouloir mettre l'accent sur en tout cas une défaite entre guillemets des leaders de Pastef par rapport ak manquement yépp yi nga xamante ni am na ci suñu juridiction rawatina juridiction bu mag bii nga xamante ne moom mooy Cour suprême je pense que c'est mal raté en tout cas c'est raté li nga xamante ni moom mooy fi ñu leen doon xaar donc loolu lu ñu waroon a bàyyi xel la bi ci tegu mooy maa ngi ci doon ñëw mooy et là je m'adresse directement
à tous les sympathisants et militants de Pastef su ma gisee ñenn yi ci seen poste yi di exprimer li nga xamante ni moom mooy seen découragement damay am lu mu métti parce que li ngeen comprendrewul mooy gis nga étape bi nga xamante ni moom la ñu franchir démb mooy que la Cour suprême dafa casser la décision du juge Sabassy Faye. Il a mis les compteurs à zéro pour que ñu reprendre li nga xamante ni moom mooy jugement bi yóbbu ko tribunal bu Dakar gis nga 2021 ba léegi le Pastef et Ousmane Sonko vous avez fait du chemin te gis nga mbir mi képp koo xamante ne tu n'as pas un mental d'acier psychologiquement tu n'es pas fort mënuloo bokk ci combat bi nga xamante ne Pastef mu ngi koy mëne et ça c'est extrêmement important pour ngeen xam ko je dis personne aucun membre de Pastef aucun sympathisant de Pastef du kenn koo xamante ni sax li xew ci réew mi neexu la donte bokkuloo Pastef bokkuloo feneen mais da nga nekk koo xamante ni ti épris de justice te bëgg nga li nga xamante ni moom mooy sunu institution ñu jox leen cër jox leen seen wàccuwaay teg leen fi ñu war a nekk yemale sénégalais yi waruloo baisser say loxo parce que tout simplement li xew démb xew na te nag ko xam ni mbir mi doxe am seetlu li xew démb warula bett personnellement man dama wax ni je m'attendais à une telle décision xaaroon naa ko moo tax awma ci benn mbetteel kon ñu ngi essayer di dugal seen bopp ne les carottes sont cuites dégg naa le journaliste Babacar bi nekk 2STV bi naan cette fois-ci c'est terminé pour Pastef c'est terminé pour voilà c'est loin d'être terminé pour Pastef c'est loin d'être terminé pour Ousmane Sonko lu leer nañu laa leen wax gis ngeen la réalité politique mooy fi mu toll nii quel que soit liy xew parce que yàlla rek moo xam li xew yàlla moo xam kii bokk ak dul bokk parce que entre-temps beaucoup de choses peuvent se passer mais ba fa muy mujj l'issue des élections de 2024 le dernier mot reviendra à Ousmane Sonko parce que fi mu toll ni politiquement parlant ko xam ni politique di doxe xam li nga xamante ni moom mooy en tout cas askanu Sénégal li muy fonctionner nga xam ne foncièrement dañoo bañ injustice ku yaakaar ne Ousmane Sonko daanu na ba ñu suul ko yaa ngi nax sa bopp lii mujj le dernier mot reviendra à Sonko kon bu leen toog fii di wàcc ay loxo di naan seeni cër dafa damm yaakaar ne c'est une douche froide jugaat leen ngeen takku l'heure n'est pas au découragement Sénégal dafa nekk dans un tournant historique te ñëpp ñi nga xamante ne dañuy baisser les bras ñëpp ñi nga xamante ne ils ont cédé au découragement ils ne feront pas partie de ceux qui vont écrire l'histoire de ce pays dama koy baamtuwaat fi réew mi toll li Pastef def yépp depuis 2014 2016 fi ngeen jaar yépp mu metti trop ngeen affronté ko bàyyi ci ay plumes yu bari te terewul toujours vous êtes debout c'est des milliers de jeunes membres de Pastef qui sont emprisonnés nekk dans les prisons c'est beaucoup de leaders on a cru que la tête de Pastef était coupée
parce que boo tëjee Ousmane Sonko tëj Bassirou Diomaye indi ay jafe-jafe El Malick indi ay jafe-jafe Birame Souleye donc tëj ki nga xamante ne c'était le responsable di Nemmeeku Tour Fadilou Keita ak ñeneen le maire de nu mu tuddati Bilal Diatta et cetera ak ñeneen ñëpp yaakaaroon na la c'en était fini de Pastef mais Pastef est plus que jamais debout jaar-jaar yooyu yëpp boo ko amee nga am focus ne toujours 2024 moo tax ngay focus quel que soit lu am ci diggante bi warula détourner ci sa objectif et je vous dis que tous ceux qui vont céder au découragement ñëpp ñi nga xamante ni dañu ne sama yaram dafa damm dootuma ci jóg dootuma ci wax dootuma ci yëy dootuma ci yàbbi tu vas rater le tournant de l'histoire doo bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bindaat l'histoire de ce pays et c'est ça la vérité dama ne ba fa muy mujj élection 2024 yi le dernier mot reviendra à Ousmane Sonko parce que le PASTEF c'est une force politique indéniable te bëri na tey ñoo xamante ne bokkuñu PASTEF mais c'est des sympathisants te fu Ousmane Sonko joxoñ foofu lañ jëm nit nag doo am loolu yépp mu nekk un trésor nekk lu am solo en politique nga bëgg ko xëy rek parce que tout simplement la Cour suprême jël na une décision nga ne pare naa ci dama ciy raxasu ba set wecc sa engagement des na te Sénégal ëpp na loolu nañu takkat jàjj yi taxawaat tem te xam ne réew mi moo woote xamuñu kan mooy doon président en 2024 mais dama ni le changement doit être inéluctable le processus a été enclenché depuis on n'a pas le droit tey jii ñuy dellu gannaaw mbir mi du ay xeex dama gis ñu bari ñuy bind xeex du xeex mbir mi c'est tout simplement il faut que les primo-votants yi nga xamante ne dem nañu bindu seeni carte génn nañ ko dem jëli mbir mi c'est continuer la sensibilisation aller dans tous les villages dans tous les quartiers dans toutes les concessions il faut conscientiser les gens xamal leen ni nous sommes dans un tournoi et on n'a pas le droit de rater l'histoire Ousmane Sonko il a réussi son pari dañ waxante dëgg li mu warloo woon ak askanu Sénégal def na ko il a conscientisé les masses dugal ci seen bopp yi dugal ci seen xel yi loo xamante ni pendant presque 60 ans dañ leen doon endormir le parti socialiste 40 ans Abdoulaye Wade ñëw de 2000 à 2012 Macky Sall de 2012 à 2023 lépp on a endormi la jeunesse ku ci ñëw def tuuti réel ko ba mu rëy mais c'est quoi un TER c'est quoi 2 à 3 stades benn stade sax laay wax par rapport ak potentialité yi Sénégal am nga xam ne c'est un petit pays neex a développé yàlla may ñu lépp pratiquement réew bu am loolu yépp Sénégal am yow boo ñëwee di bàkku ne def naa un TER j'ai construit un stade j'ai construit benn autoroute wala 2 autoroutes mais c'est quoi? C'est une goutte d'eau dans la mer par rapport à li nga xamante ni les Sénégalais doivent l'exiger. On doit être beaucoup plus exigeant que ça, beaucoup plus exigeant. C'est ça la vérité. C'est ça la vérité. Donc, bañ leen et n'écoutez pas cette presse qui est en train de jouer le jeu. wax na leen ne la étape bi franchir nañ ko ñoom. La prochaine, c'est de maintenant faire en sorte que les Sénégalais dugal ci seen bopp ne ça n'est fini pour Ousmane Sonko, ça n'est fini pour le Pastef. Loolu mooy actuellement li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Et il faut pas leur donner cette occasion.
c'est loin d'être fini. Parce que fini, c'est le peuple qui décidera. Personne ne choisira à la place de ce peuple qui est souverain. Képp ku fi toog tey rek moo la fi toogloo. Képp ku fi toog moo la fi toogloo. Donc les gars, na ngeen bañ ba tëdd lépp nag ci xel la lépp xel la ñu ngi jégalu ci son bi je disais que ñii naan xeex maa ngi jégalu ci son bi bu baax a baax donc j'avais coupé le micro sans ma def ci attention donc ñii naan mbir mi xeex la gis naa beaucoup de gens yi nga xamante ne dans les réseaux sociaux dañu naan xeex wàcc ci mbedd mi le problème n'est pas là. Le PASTEF a laissé beaucoup de plumes dans cette confrontation. Nit boo nekkee ci xeex da ngay évaluer à un certain moment il faut évaluer xool fi nga ci toll xool li nga ci ñàkk xool avantage yi nga ci am. Beaucoup de jeunes ont été tués de 2021 à 2023 benn enquête amu ci donc compte tenu de tout ça. Yëf yi il faut y aller avec intelligence parce que enjeu bi 2024 là c'est l'élection présidentielle donc pour le moment tous les primo-votants nañu dem dans les fi nga xamante ni fa la carte électeur yi nekk ñu jëli ko dem leen ngeen jëli seeni carte électeur bu ngeen ci noppee surtout les étudiants les élèves ñi nga xamante ni dañoo jóge ci àll bi. Retournez dans vos villages et conscientiser les gens waxtaan leen ak seeni parents parce que l'avantage que la ville bi ñi nekk réewum tax am mooy ils ont compris xam nañ li xew ils comprennent les enjeux yéen yàlla may na leen à travers vos études ngeen génn ci seen dëkk yi dem xam li xew il faut maintenant aller partager ça avec ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci àll bi. Sénégal dafa nekk dans un tournant décisif. On ne doit pas rater le train de l'histoire. 2024 c'est le terminus. Changement bi ñu enclenché depuis 2021. Je vous ai dit que Ousmane Sonko jaanam wàcc na. Tout le monde souhaite qu'il soit président. Mais même beaucoup yàlla deful, il a réussi son pari. Parce que son pari, c'est d'avoir conscientisé les masses. Mis quelque chose dans la tête des jeunes. Ba tey jii xale yi am nañ cet amour de la patrie. Xam fi ñu bëgg seen réew nekk, xam fi ñu bëgg a jëmale seen réew. Donc Ousmane Sonko a réussi son pari. Parce que vous imaginez 1960 ba léegi. On nous a endormis dañoo nelawal rek dañu nelawal ba 2023 2024 dafa jot ñu jëlaat li ñu moom seet ku ko yelloo koo xamante ni fi mu teg ay mbiram dëppoo na ak suñuy aspiration ñu dox ko réew mi mu yóbbu ko foofu mais pas de continuité on a assez souffert nit ñi sonn nañu. Tey jii les Sénégalais souffrent souffrance bi dafa bari ci fànn yu ne lekkoo naanoo yenn commodité yi nga xamante ne daanaka Sénégalais yi commencé woon nañ di ci xaw a am tuuti tam muy fayum courant factures yi ak yooyu dañoo jékki-jékki rek dem à des proportions yoo xamante ne insupportables pour les ménages. Loolu doyatul tere nañ ñu génn wone sunu naqar les droits ont été confisqués les libertés ont été confisquées même sooy wax ñu ngi xool foo mën fan lañ la mën a jaar ba dal sa kaw mais c'est inédit dans l'histoire politique de ce pays ce qui se passe c'est inédit
Le Sénégal est sorti d'un traumatisme en 2012 avec la troisième candidature de Wade. Nous sommes trop. Des Sénégalais y ont laissé leur vie. Des jeunes à la fleur de l'âge sont partis pour que au moins que la patrie retrouve les gars maintenant bon moi fiñ ko bëgg ñooñu tey jii histoire def leen a gën a enfoncé. Ils sont partis pour rien parce que il faut le dire président Macky Sall biñ koy wooteel c'était pas ci xam-xam c'était pas ci cursus maanaam jaar-jaar mais biñ koy wooteel dañuy jàppoon ne kii de xanaa lii lañ ko sas du ay pont nekkutoon ay stade nekkutoon ay terre liñ ko sasoon mooy mu restaurer notre démocratie qui était fortement donc piétinée. Donc li mu def nii c'était la cerise sur ça devait être la cerise sur le gâteau, les ponts, les autoroutes bi stade etc. Ça devait être la cerise sur le gâteau. Mais ce qu'on attendait de lui, c'est qu'aujourd'hui qu'il nous renforce notre démocratie. Li nga xamantene Abdoulaye Wade jotoon na ko yàq mu defaraat ko. Mais faites le bilan immatériel du président de la République. S'il nous parle de continuité, mais osons quand même le regarder dans les yeux, mais par exemple, son bilan matériel. Son bilan matériel. Et là, on va comprendre si réellement continuité bi muy wax dañ ko war a jox. Lii mooy wax ji. Lii mooy wax ji. Fi may daanale nag mooy ñëw ci lii xew def ci benn analyse bu gàtt bu ndaw bu ñu jaxase l'état du Sénégal ak ñii nga xamante ni ñoom ñooy les politiciens ñu ngi tooñ état bu Sénégal parce que quand j'entends les dirigeants dire le conflit Ousmane Sonko état du Sénégal yoonam nekku ci parce que l'état du Sénégal ne gagne absolument rien en empêchant un candidat de participer à une élection. Lan la ci état gagné. L'état c'est toi, c'est moi, c'est tous les citoyens sénégalais. Donc bu ñu tooñ état nañu wax ne ay nit ñoo taxaw ne kii du bokk loolooy dëgg dañuy wax ne benn donc une coalition de partis ñoom ñoo taxaw ne kii du bokk mais du état bu Sénégal parce que l'agent judiciaire de l'état nga xam ne da cee sap qu'est-ce que l'agent judiciaire de l'état fait dans un contentieux électoral parce que l'agent judiciaire de l'état moom ñu ngi ko logé au ministère des finances et du budget nekkul sax au ministère de l'intérieur te moom fi ñu ko war a actionner mooy fi nga xamante ne état daf ci war a ñàkk xaalis lu rembourser wala ñu war ko jox xaalis mais on a vu un agent judiciaire de l'état boo xamante ni moom moo taxaw ne daanaka ne kii du bokk lan la état di gagner au finish dites-le-moi dites-nous exactement qu'est-ce que l'état du Sénégal va gagner avec tous les moyens qu'on a mobilisés tous les moyens financiers bi ñu def ci lii lan lañ ci gagner si toutefois Ousmane Sonko bokkul lan la ci état bu Sénégal di gagner. La vocation de l'état du Sénégal c'est pas d'empêcher à un citoyen de participer ou non à une élection. Donc gars yi bu ñu réer état bu Sénégal doonul ci lii dara ay nit ñoo jóg mbubboo état bu Sénégal di xeex nit pour ju bokk c'est aussi simple que ça loolu nag wolof Njaay dafa wax ne pesum kanam boroom moo koy fajal boppam parce que après tout wiiri bi yëpp le peuple reste souverain parce que ñun ñooy dugg ci urne yi du ay jinne du ay malayka du dara ay nit njaay ay citoyens sénégalais régulièrement inscrits sur les listes électorales ñoo nar a dugg ci urne yi voté
choisir ki nga xamante ne moom la ñuy teg ci ay loxoom les destinées de ce pays. waa gars yi ndax dañuy toog li xew 2021 di continuer ba 2035 comme ni ñu ko waxee. Je pense qu'il est temps de reprendre li nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, pas un groupuscule de politiciens tere ñoo dund tere ñoo nekk. Les gens se regardent en chair de faïence, kenn wóolatul kenn ci réew mi koy waxal téléphone sax da ngay xool li ngay wax lumu. Nit bu la envoyer un message sax mais c'est à peine que nga ngay sawar pour lire ko kenn bëggatul wax dans les groupes WhatsApp. Pourquoi? Parce qu'on a instauré une tyrannie, on a instauré une dictature intellectuelle. Mais ba kenn mënatul a fri ci réew mi. Tout le monde est sur le qui-vive, ku nekk yaa ngi moytu. Sénégal warul demee noonu, réewum jàmm lañ ñu doon dàkkantale, réewum teranga mais c'est teranga jàmm jooju duggalante boobu jaxasoo boobu nga xamante ne moo amoon sunu biir depuis 2012 dafa tumuranke te kenn waralu ko lu dul ñii fi ne. Vous prenez le journaliste Pape Sané, quelque chose qu'il avait écrit depuis 2021 tey moom lañ ko servir tey aujourd'hui pour yóbbu ko section de recherche. da ko xam Pape Sané xam le sens de la responsabilité bi nga xamante ne mu ngi ci moom koo xamante ne bëggul réew mi nekk ci guuta, quelqu'un qui s'est battu pour que le Sénégal nekk fañ ko xamee woon, quelqu'un boo xamante ne buy wax di mesure responsabilité bi nekk ci ay kàddoom. Pape Sané il mérite pas li ñu koy def fi mu toll nii, il ne mérite pas li ñu koy def fi mu toll nii. Donc nous espérons au moins que lii lépp nga xamante ne mu ngi tegu ci kawam yàlla sunu borom dina ko teggil ba mu delluwaat ci njabootam. Yàlla dafa def ñun ñi, man à titre personnel dañu bokk ci les membres fondateurs de l'APR. Man 2009 la falu conseiller ci Dekkal Ngor, Dekkal Ngor 2009 2014 ma amaat un autre mandat ci Benno. Kon APR kenn ëpp ma ci doole, waaye nit soo koy topp dafa am ay mandarga yi tax nga koy topp. wax na leen ne 2011 dañu génn ci un traumatisme, ñu amoon yaakaar ci président Macky Sall, jàppoon ne kii dinañu fi jëlee li fi nekk, restaurer les valeurs démocratiques de ce pays. ñu amoon ci moom yaakaar boobu. Nit booy ànd ak moom ba gisatoo la taxoon ngay ànd ak moom na nga am ngoru taxaw ne lii taxutoon ma ànd ak yow. Et c'est ça la vérité. Moi je n'ai absolument rien contre lui, juste je suis pas d'accord avec li nga xamante ne moom la ñuy def. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple que ça. L'adversité politique, ça ne date pas d'aujourd'hui. Adversité politique, ça ne date pas d'aujourd'hui. Senghor, Mamadou Dia, jaar na fi jàll. Il n'a jamais été question d'une radiation. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, jaar na fi. Qu'est-ce qu'on n'a pas vécu pendant cette période? Abdou Diouf n'a jamais pensé une seule seconde à radier Abdoulaye Wade des listes électorales.
il lui a toujours donné les chances de participer à une élection. Président Macky Sall ci ñëw boppam il s'est opposé au président Abdoulaye Wade bi nga xamante ne moom moo ko forgé lépp lu mu doon tey ji gannaaw yàlla moom la. Le président Wade lui a donné toutes les chances d'être ce qu'il est aujourd'hui. Toutes les chances d'être ce qu'il est aujourd'hui. Mais Mosuko jéem a raje. Moo tax Abdoulaye Wade c'est un grand monsieur sunu maam jooju yàlla guddali fanam yokk wéram bu yàlla defee ñu jox la nguur bu ko xeexee état xejul ci kenn ñëpp xam nañ ne quelle que soit la force politique de Pastef état xejul ci kawam c'est ça la vérité mais yow mi yàlla dénk loolu waroo ko utiliser pour xeex quoi que ce soit. Et bravo au Pastef, ça il faut le reconnaître. 2021 ba léegi vous êtes passé par tout amul lenn loo xamante ne teguñ ko seen kaw mais vous êtes toujours resté debout. Beneen parti politique bu mu nekkoon nga nërmeelu mais jël leen le parti au pouvoir mu ne ñoo dajale fukki nit ñu génn ci mbedd bi pour tàccu président Macky Sall bu leen joxul dara mënul nekk. jarul leen ko mais degré d'engagement bi jeunes yi am derrière Ousmane Sonko loolu moo lay won ne c'est quelque chose qui s'est enclenché dans ce pays te loolu nag vouloir donc nga yàqu ko c'est juste arrêter la mer avec les bras mënul nekk parce que nit ñi fees na ci seen dënn dugg na ci seen xel kas nañ ko donc jël moomu ko. C'est fini. Le processus est irréversible. Le processus est irréversible. loolu mooy dëgg donc yàlla def jàmm ci réew mi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi ñu ngi ñaan sunu borom mu fëgg seen bopp. wéral seeni cër delluwaat leen seen sago ñu ñaan yàlla ñu nekk ci kaso yi sunu borom féexal leen ñu delluwaat ci seeni njaboot parce que dans ce pays là l'exception moo war a nekk la prison li ci des c'est la liberté mais tey jii pour un rien tu te retrouves en prison. Dañu delluwaat réew mi ces valeurs yi ñu ko xamee woon et ce système là que nous vivons c'est un système qui est extrêmement large dafa yaatu foo ko natt rek sa xel weesu na ko ñi ci taqee ñi ci laal ñi ci bokk ñoo bëri moo tax dooleem dafa rëy de looleen yaakaar ne bokk ci rek bokk na ci moo tax je vous ai dit que ce qui s'est passé ce que la décision que la Cour de justice de la CEDEAO a rendue bu mu bett kenn waratu bett kenn parce que c'est le système qui boo yaatoo noonu le juge Aly Ciré Dia Sénégalais yi xëy na am na fu ñu yaakaaroon ne dina ko fa lay teg tànkam parce que nag renvoi dama yaakaar ne Cour suprême xanaa warta tollaat foofu li nga xam ne boo ko renvoyé itam day ñëwaat ci yow rek ay jugé ko parce que l'agent judiciaire bi muy wax daf la ne mais cassé ko mais nga jugé waat ko parce que am nga compétence yi donc looy renvoyé alors que ñëpp xam nañ ne les gens sont tenus par le temps parce que ñu ngi ci parrainage bu parrainage yi bouclé jeex na donc on sent cette volonté manifeste
donc pour fexe ba le gars là soit forclos forclusion bi rek la ñuy rechercher maintenant ce qui va bu ñu paree ci élection yi lu ñuy doyati loolu président Macky Sall réewum Sénégal jox na la lépp wàccoon nañu ak yow gis nga lii ngay def nii di naan tournée économique man dama bokk ci ñi nga xamante ne da nga waroon dem di tàggatoo ak nit ñi parce que nguur boo ko yoree rek di nga def lu baax di nga def loo xamante ni dëgg-dëgg boo sañoon sax doo ko def yow sa ñëwu bopp donc occasion la foo dem nga waxtaan ak ñoom dalal xelu nit ñi jéggalu ci yenn rëcc-rëcc yi parce que yàlla rek mooy buur bi nga xamante ni du juum te lu mu def loolu la mais le commun des mortels quel que soit grade bi ñu la jox njuum te mën na ci am parce que nit moo bindoo noonu yàlla sunu borom rek moo parfait gannaaw moom moo sàkk mbindeef boo xamante ne moo parfait muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu weesoo ñooñu ñun ñi ñëpp dañuy juum donc tournée économique bii yëpp waru la dem waxtaan ak ñi tàggatoo waaye mu ngi agir comme si ba léegi xel maa ngi ci réew mi xel maa ngi ci nguur gi bàyyiwut wallaay bàyyiwut donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne bu amee kàddu yoo xamante ni am na ci ay rëcc-rëcc ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax te xam ne liñ ci jublu mooy dañoo bëgg réew mi bokk ci ñi nga xamante ni lii fi nekk tey ba dara doonu dara dañ koo tabax ba ñuy ànd ak président Macky Sall bii di ko tabaxal lii booba dara newu fi ñu dem ba mu la taxoon ñuy ànd ak moom gisatuñu ko ci moom. Où sont les anciens de l'APR? Posez-vous la question, où sont-ils? Que sont-ils devenus? ñu si bëri tey jii xol bu naqari lañ nekkee parce que nag Sénégal moo ñu gënal loo gis quel que soit doomu aadama bi réew mi moo ñu ko gënal foo mën a toll ci ñun boo wàccee yoon wi nga xamante ne moom la réew mi laaj dootuñu ci ànd ak yow looluy dëgg parce que nag le Sénégal d'abord le Sénégal avant tout le Sénégal moom moo war a primer moo war a nekk ci kaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci ñaan jàmm ci réew mi di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi bàyyi xel fii ci 24 média di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen numéro.